asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général kullu murid ak ci kilifteefu Serigne Mamour Say Mbacké jëwriñu Serigne Ibrahima Fari Mbacké ndongol Serigne Touba di Serigne Abdoul Khadim Mbacké asidul islam moo leen di fàttali grande journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu mu baaxoo def daan ci fàttaliku waale Serigne Saliou Mbacké ci jotaay ba ko Serigne Saliou Mbacké siré la woon wax juróy jëm ren nag Serigne Abdoul Khadim Mbacké da ko tudde mbokkam ma taalibeb Serigne Touba bu mag ba di Serigne Mame Balla Mbacké Khoudiagay waaye nag boobu la bés bu nu ci yeggee dinañ ci fàttaliku waale ñu amoon solo ci yoon bokku ca way juróom di soxna Ami Mbacké ak Serigne Mansour Mbacké soppem ba di Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Fallou Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Massamba di ci fàttaliku itam way juróom bu baax di Serigne Ndiougo Sylla soxna Mariamou Mbacké moom Serigne Mbacké Madina soxna Fatou Ñameloo dana ci ñaanal laale wala wët di Serigne Alhaji Fallou Fall moom Serigne Thierno Fall Serigne Modou Dieng Mbacké moom Serigne Abdou Fari Serigne Boussouba Mbacké moom Serigne Modou Dieng Serigne Mamour Xulle ci Xulle boobu la bés kenn do ca fàtte Serigne Khadim Gaye xalifa Serigne Malamine ak magam ju baax ja di soxna Fatou Mbacké moom Serigne Mamadou soxna May As Mbacké moom Serigne Cheikh Ndiougo des na ta rendre hommage itam soxna Mame Say Mbacké moom Serigne Mor Penda ak Serigne Bassirou Mbacké xalifa Serigne Mor Penda ak historien bu mag ba di Serigne Thierno Mbacké Golongor ak Serigne Abbas Mbacké moom Serigne Moussa bés ba nag bu ñu xëyee danañ fa amal njàngum alquran ak xasida bu 8h ci suba jotee danañ fa amal maye direct ak consultation gratuite lu jëm ci diabète ak xorom ak tension bés ba nag mi ngi war a doon bu ñu koree ba am juróom-benn fan mun na ma amee ca Touba Soura yoon wi jëm Baxee gannaaw tisbaar ñu xewlu bu ñu sërmalee tàkkusaan danañ fa amal njàngum xasida ak ay kuréel Serigne Mahmoudane Tall ak Serigne Lamp Diagne danañ fa jàng gannaaw timis ñu amal fa ab cérémonie religieuse boo xam ne Serigne Ahmadou Mbacké Daarul Muxti moo koy waxtaane tem ba ma nga na ma doon yóddul maaxuus asdul islam nee ne mi ngi ciy soññi mboolem jàngkat alxuraan yi mu ko daan àndal ak duruskatu xasida yi lu jëm ca bés ba ku ci bëgg ay leeral mën ngaa woote ci numéro bii 77 610 05 15 wala 77 360 70 96 gay nekk islam gi nee ne mi ngi koy fàttali mboolem koo xam ne rek islam moo leen boole rawatina koo xam ne mbégum Serigne Touba si mbég la wóor a ñëpp bàyyiwul kenn di ñaan itam képp ku fa teew yàlla faj say xaaju di ñaan yàlla suñu borom yërëm xeetu yonent bi ci barke Seexul Xadiim